asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma juróomi fan ci Sha'ban muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom benn ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. juróomi fan dafa bokk ci lim yu fatt yi kon tey ci ajjuma ji rafetul. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judami wa min sayyi al asqam. allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judami wa min sayyi al asqam. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen ñëpp ay sàmm ngeen te kenn ku nekk ci yéen dees na ko laaj la mu doon sàmm nan la ko doon sàmmee. xadiis bi Buxaari nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati rawaahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h15 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom. tisbaar 13h48 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. takkusaan 16h48 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. timis 19h14 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent. gee 20h25 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili di soo 19h10 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin.